mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ci sunu pamb bi di xadiisu bis bi ñu war a dikk sunu xadiisu juróom-benneel incha allah di ci ànd ak Serigne Abdul Xuddus ibnu Serigne Abdurrahman ñu ñëw ci naafila yi naafila ak tey gi guddik juróom-ñaareel ku ci julli juróom-benn rakan bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon Kaafiruuna juróom-ñaari yoon Ixlaas juróom-ñaari yoon googu mooy naafila tey gi bismillah kon ñu dikk ci xadiisu bis bi di sunu juróom-benneelu xadiis ñu ci ànd ak Serigne Abdul Xuddus mën nga def sa commentaire wax sa xalaat naka nga gisee xadiisu bis yi bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salla wa sallam wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci xadiisu tay bi di xadiisu juróom-benneel tàmbalee wa anil miqdaad radiyallahu anhu qaal sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul wax ne tudd naa dina jegal achamsu jant ba yawmal qiyaama ci bis penc ba minal xalqa ci mbindéef yi xatta takuna boobu mu nekk minum ci ñoom ka miqdaari miilin niki toll ne miil. qaala wax na Sulaym ibn Aamir ar-Raawi anil miqdaad fa wallaahi gis naa ci yàlla ma adri xaw ma yaani li mu jublu bil miil masaafatal ardi ndax distance suuf sa amil miil wala miil ba alladi ba nga xam ne yokku xaal dafa tusngale bi ci jëm al aynu bët ba fa yakun tey nekk annaas nit ñi ala qadri amaalihim ci kem seeni jëf fil xalaq ci ñàq wa fa minu am na ci ñoom man ñoo xam ne yakun day nekk ilaa ka'bayhi ba ci yaari dojaram fa minu am na ci ñoom man koo xam ne yakun day nekk ilaa rukbatayhi ba ci yaari bëti woomam wa min am na ci ñoom man koo xam ne yakun day nekk ilaa xaqawayhi ba ci ñaari moocam wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne yuljimuhu da koy laab alxaaqu ñaq wa iljaaman ak laab wa ashaara te junju rasulullahi yonte bi àlla bi sallallahu alayhi wa sallam beedi ci loxoom ilaa fii jëm ci gémmiñam rawaahu muslim. xadis boobu miqdaad moo ko nettali yal na ko yàlla dooley gërëm moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ëllëgee bis penc ba yàlla taxawal mbindeef yépp pang leen jant bi dañ koy jegeñal wàcce ko ba mu jege mbindeef yi lool. nit ñi seen diggante ak jant bi lu toll ne mille lay doon fekk mille nag baat bi daa am ñaari firin daa am mille boo xam day firi kilomètre ak genn wàll mille léeg-léeg day firi bant bi ñuy tusngaloo moo tax Sulaym ibnu Aamir mi nga xam ne mooy nettalee jële ci miqdaad moo ci teg wax jooju ne miqdaad bi mu waxee lii xaw ma lan la ci jublu damaa xam boo xam daa jublu mille jublu ci mille bi nga xam ne doon kilomètre ak ñu koy xool distance suuf si kilomètre ak genn wàll wala bant bi ñuy tusngaloo nga xam ne kon su fekkee da nga koy firi mille bi nga xam ne day firi distance suuf si kon daa bëgg wax ne kon nit ñi dañuy jege jant bi lu toll ne kilomètre ak genn wàll boo ko doon xool ci suuf si nii noonu la leen jege wala mën naa firi ne da leen jege lool jege gu ëpp ba toll ne bant bi ñuy tusngaloo. yonent bi nag ba mu waxee lii daa jàll ne nit ñi nag nañuy ñaqe bu leen jant bi jege noonu nañuy ñaqe dañ cee rawante ci kem seeni bàkkaar na mu rawante am na ñoo xam ne dañuy ñaq ko ba àgg seen bët yi seen dojar yi rek am ñoo xam ne dañuy seen bàkkaar day bari ñaq ba àgg ci seen bët yi am ñoo xam seeni bàkkaar gën a bari mu dem ba àgg seeni mocco mooy seen digg boo takkee tubéy fi mu lay toll. am ñoo xam ne day àgg dem ba laab leen nag àgg seen i gémmiñ mel na ku leen ngalaab nga xam ne yonent bi waxee loolu sax nee na daa jël loxoom junj ko ci gémmiñam bëgg wax ne kon am na ñoo xam ñaq bi day ñëw ba àgg fii ci seen gémmiñ. xadis boobu muslim moo ko nettali it da wane rek kon dugg ci baabul xawli ba tey nit ki ni mu war a ragal yàlla ak taxawaayu bis penc ba ak na waxee noonu la jant bi jegee nit ñi ba te nit ñi nag di wóote lool ci
ñaqaay ba tàngoor ba kenn seeni bàkkaar doon wuute. mbokk yi loolu mooy sunu juróom benneelu xadis ci weeru koor. ñu ngi leen di ñaan bu fekkee itam mën ngeen a joxe seen laaj ci commentaire yi incha allah mën ngeen ko jox. ñu ngi leen di fàttali itam heure yi nga xam ne moom la ñuy dog jàppal tey li ñu am 6 jours ci weeru koor bi 19h27 moom la ñuy dog jàppal tey li ñu am 6 jours ci weeru koor bi 19h27 la ñuy dog suba la ñuy am 7 jours ci weeru koor bi kon heure xëdd yi 5h49 jàppal 5h49 moom la xëdd di wees 5h49 moom la xëdd di wees mbokk yi kon loolu moo nekkoon vidéo bi ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan yi tamit ngeen wéy di abonné topp ñu yi tamit ci sunu tomb yi nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci koor gi muy tamit tomb yu am solo muy tomb yoo xamante ne jëriñ ko lu dul ngir jàngal nit ñi seen diine jëriñ ko it ngir lu dul li nga xam ne moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñu gën cee farlu ànd ceeg pas-pas jaa ngi jëf ba beneen incha allah.